so koy joxe so diké fi rek yalla dindil la lo li nga joxe won wa mais dama gis ñom ñu di la tey ngay fetandi ko xana dañu yakane imam ay lol ci khayra bu may jang sax mbeccam mi sedd la ci dama da fay ak sama bourse bi top merde mi sedd la ko miskine da xamna da nga yelebal yalla rek te yalla mom da la fay legi wa imam sa soufiane kay sa dañu wala atima fil jayb yati kama fil ghaib joxe li nek ci sa poste li nek ci xeybu dik wacc wa imam legol leg xamnañu imam ñi dekk ci rew mi ci walu njangam ci walu anglais walu français yu bari bari ndax legol leg duñu tok ben bis ñew proposal ne la imam dañ la bëgg fal li ak li xala ci yoti tri ñi ma fal ci aduna bi xam man fakki wam ko sa ci nations unies même afrique du sud bu yakut biñi fal ne dañu bëgg ben musulman buñ fal def ko mu nek porte parole li julit ñi ci afrique ak ko xamne labbe lay nek mu nek ko porte parole li labbe porte parole li julit ñi ci afrique man lañ ko fal te man fekke mo fañ doon falé sax ci abuja itam biñ dajalé organisation islamique yi ci afrique invité 45 pays ñu def ko conférence ci fan te ñenteli fan ba dañuy tan président ñu président ki ken warante ko ak imam parce que ci dess yeb dañ ko voter nga na dama bëgg nit ñi voter ba jox nga jox la ko ay président ñepp anonymous unanimous ñepp ande ken xëccu ko ak imam Cissé te yoy sakku ko ray alhamdullilah yaron bi sallallahu alayhi wasallam waxone fal soko sakko yalla daf lay baye 18 waye suñu lako tege te fek sakko ko yalla daf lay waye falal disciple ko wa lol ci bitim rew la ñi xam sa capacité ci walu xam xam waye rew mi lego leg ndax do tok tok legi ben homme politique wala pour proposer la lu demé ni fal la gu demé non a dere dere manam duñ lay proposer def la ambassadeur yu demé non ay man président wat dama fi oy sa na ko tanal commissaire ko nek commissaire au pèlerinage dama nako jox ko chef tiane simi te joxumako ndax limi sama mbok rek xamna ne mok sayidina mi xamna rakam ay atang ni ñuy liggey ci yobbu nit ñi makka indi len te musuma gis ñu yobbu nit ñi makka indi len ñu tawat dara ci lool la basé bané suñu len ko joxé ñom itam dañ ci def sen tlay carton ba dañ ko def nam gëna rafété te bañ ko jëlé ci mom ba légui defagu ci aj gu mel nona ndax nit ko joxe liggey daf ci def ba def ci walé bopam aj gogu cheikh diane def na ci ba def ci 16 millions yo xamna ci xalissam lako joxe te ba légui delo guñ ko ko wa imam sumaye da fay wax ne wañi dépasse mi ngi dalé ci emalé ko fi ci liñ la jox lolou sumaye di wax wa jigen suñ ko joxe dépasse su ci yokut benn deureum rek wañi nako ba par wa imam dañu mossa deg ni Moustapha Niass daf la mossa o pour proposer lo xamné lu dawe dama la netti ni jëlone ngoko Moustapha Niass bimu nekké ministre affaires étrangères da waxon sama baye nako soufi assane ñewte nako dama ko soxla bima ñewé sama baye wax mako and ak serigne ati ñu dem buy jikko bañ démé ba toll mo ne ma defewuma la dara ak sa tukki yu bari yépp mu suñu jot ci yow rapport bu ñaw dama bëgg nga tan ci réew arab yi réew mu la neex mëna melax wala may tontu señu ali jël wax ci ne ko réew arab yi lan asan kay angleterre wala washington mu la lol digu mako ko ren waye dewen mëna nekk te bobu ci novembre lañ nekk manako wala ngeen defal ma li gën ci man mu na ma lol moy lan manako moy ngeen dimbalé ma ci li ma nekk mu ne bu go liggé ak ñun mu ne ko bëgg naa liggéey ak yéen waaye ci li ma nekk man ba léegi suñu proposé woon dara loolu mooy tontuli maanaam ci li nga nekk nuñ ko mën a déggee maanaam liggéeyal islam liggéeyal islam ci biir réew mi ci bibil ci réew mi liggéey bi nga xam ne su ma nekkee fi moom loo soomaam bàttale ci jàkkaam ji itam ci jubaam ji lu ma ci man ma def ko yoon wa nga xam ne moom la ci moom lañ ko gisoon ci moom itam di tukki ci àddina bi di hôtel di l'islam ci yoonu jamm ci yoonu xam xam tam ñu top ndor ko ci lolu ko mëna dimbalé ko ko mëna dimbalé nga manu ci mom
wax imam xamna amna ben laaj bo xamne dañ la ko laaj muy imam gis nañ ni yaangi tabax ay école yaangi tabax ay hôpital fa imam ndax nguur gi dañ lay financer ak tamine imam kan mo koy financer wax deug yalla nguur gi financer lool mom nguur gi financer ndax mo sañ la dimbalé dimbalé wuñ may tax kon imam ay financement suñu doon dimbalé suñu jox iliman yi sukkari ko sax bolé ba ci suñu doon dimbalé suñu dimbalé daara yi sax bolé ci sama daara ci té bolé wuñ ko ci nguur gi dimbalé wuñ kon imam dimbal fumi joggé ko yalla manam yalla ak talibé yi nga xamné yalla ba moy dimbalé yalla mo ngi dimbalé ñi bëgg lu baax itam suñu xarit yi ci aduna bi ñi jappalé ñi dimbalé wa imam xamna ñu poser la question bo xamné xana don xawa doy wat sax mu imam lan mo ko gëna metti dal nit ku nekk dana am yo xamné lo xamné dana ko gëna dana don na lo xam dal ku ko laal laal ci du tujjeem dal moy l'islam bi rek ñu l'islam rek lañu am l'islam rek lañu am ak julit ñi lepp lo xamné da fay jëmele l'islam bi ci kanam lool neex na lepp lo xamné da fay neewal doole julit ñi wala daf leen di nasax lool ma imam kenn ku ne dana am buñ ko sété dañ ko laaj lool muy fateliku na ci dundum bes bo xamne amna lo xamne ndax dina ko du ko fatte muko dal ndax yow lool dang ko laaj yow nga tok baye ku ebli baye ñes genné aduna ci sa kanam kenn ne ku fa quran la jappal fi jappal fa la sax yow rek ya fa nak donc naqat bu ko passé ci moy bop fami bi do rek dem ci moy bop l'islam bi do rek dem wilaya mbax lu nek rek somé la ci ben journaliste def ma laaj ne ma ndax gëm nga ne bañe sét ku bax lool manako damay wax ne su fekke ay nit ñu bax am nañ mom ci seen ko ko mu ko dama ko dund ak mom gis ko ci mom xam ko ci mom bay pour ñun du sëriñ yaama neex ni dérèt lu ñuy wax ci mom rek dañ ko dund ak mom xam xam bu rafet sel ba imam tamine wa tamine imam tamine ñu laaj la manam bis bo xamne imam amna banex bo xamne tamine du ko fatte muko manam amna mbekté bo xamne mbekté bobu du ko fatte ci l'islam bi sumana jaay mahay ñess masna laaj dama imam lu la gëna neex manako la fat ke manna ubi alquran jang ko mo mo gëna neex ciat da ba legi tam manna ubi kamel bi jang wala nga tok sax tari mbek te war ta pass lolu imam ndax da ngay bay ah man ma amé sama tor tor yaangi fi ci koone tor yaanga fa la ci koosi tor yaanga fa la ci pesi loy wax ni imam yan ñaata dekk nga sos de ay dekk rek sosu ko ko ci atlanta gi mom lañ sos ci dekk dañ fay dem ndox de ku fa quran nek fa fex nañ ba am na ndox te dañ daatu kilomètre juroom ñaari kilomètre ba lañu am ndox dalé ko ci jamono baye je nak bam fay nek ci kosi gu magga dañ da dem ay juroom ñaari kilomètre teen yi dafa sori dem nañ ba france jënd ay tiwo yo xamne agalena ndox mi ci kursi bay ga deng etan ko quran bi tam quran mu fo won daté tabax nañ fi juma salif ba dimbalé won nañ ñu am fa case de tout petit centre ta case de petit dispensaire dara al quran imam ñu laaj le ce relation ak yenen kéro diiné yi nek ci réewmi numu démé jam rak jam ju mat sak ndax loolu lañ fekkon baye sax ak ñom moy Touba moy Tiwaon wa layen wa kuntu kunti ñep jam rak lañ sax té ñu ndax barki dem do dem na jaalé ji leen ma dañé mo leen ñu bari ñew nañ ci joggé Kaolack waye li jaalé bi bari bañ la gis rak jaalé bi matu ton waye bi nga ñewé fima jaala bi man na waaw fima japp nañ ne Kaolack yeb jaale nañu gannaaw ak sink wa ci la mënta gaad sé yi ñaan da ngeen am relation ndax mën nga ñu waxal relation bi fimu tambalé te xam nga ñom
ci génération yi mag ñi lañ bokk ñun xalé lañ pour ñom dama la wax né dama am ben volume bu mo ma jëlé bari ci bibliothèque nationale manam 5000 volumes yeen jëlé ci kago Cheikh Omar bi français gagné armée tidiane ci Mali dañ fa jëlé ci kago Cheikh Omar 5000 volumes téré ba nga xamné ci lañ listé téré yoy yépp nak ben nar moma sét ci fi may waxtaan ba waxtu ba duggok mom ci waxtaan won ko téré bi mu dem netti ko ciar dawo imam de ma nga amé téré bo xamné bolem téré bu nekkon ci kagu Cheikh Omar bañ koy jël listé nañ ko dafa daw auto ba ñew fi ma jox ko téré lool mo lay contestation tabarakallah ray tam ñew fi ci juma ji waxtan rafet ci bay warane fi ba bilad sudan ba makka fofu jaar tuddu turam rek dañ la teral dana dem kërëm itam suma ne ba dakar ñaara dem ziyara ko nuyu ko comme kilifa la ci kilifa tidiane way waxtu wa demé itam dang koy fekk ci jéew yu xam xam ci ay téré di wéral ay masala ci loolu lañ ko da fekk ba imam dañu donc ju dañuy tassé ci conférence bi ci mujj moy conférence biñu tassé won fi ci Maroc ci Ramadan te buru Maroc invité won Aboubakar Sy Jarbatam xam na da fay ñew ba fi biñu sét ci même kërok bi may jaala ji sax mom lañ téléphoné mu dem jitu ci ñu fofu Nazirou Tall ciarno mag la ci mom te ñu da fay ñew fi di ñu némé ko baye da fi da ñew waaw ana ben ñoon sax mu ñew fi né dafa am soxla Cheikh Omar feñu ko né ko débal metti ci imam ba so dem nga tuddu ko soxla dina ko fajj waaw ñu fi kër baye Assane dem la jaar ñew fi wax soxla alhamdullilah fekk ko fi tepp ñu xoo fa imam xamna ay wasiya lañ lay laaj manam tay bo doon denk ndaw lu tollu ci dolem lokay denk ay dumay ragal yalla li yalla digle nga nek ci sa kem kat lim tere nga baye ndax bayna sa fñu da wax na jiw lepp mi ngi ci top ndigal safan lepp itam mi ngi ci moy ndigal mom wax nañu wax bu leer kep ku bëgg nek ak man ci li ma nek na nga soobu sama yoon ci wax ak jëf top ndigal yi baye téré yi da waxtu wu nak ngay xéccu ag ci ngeer mané yalla lu mag ngeer mané yëneenté bi sallallahu alayhi wasallam kep kuy askaru ci man ñu gis la li sharia digla sa yoon neeku ci topo yalla topo yëneenté bi yaangi waxtu nak yaangi def lu haram mo ko ko bangi sédelo yalla te di len sédelo ne awmu ben affaire ak mo imam jigen jo xamni dugugul ci negu sey lokoy denk ay na fegu rek te jema bax wa su jeme bax bes bo amé jëkkeur dom ju nak mana nek sordal l'islam man na ci ajut wa dom ñu yëpp denk da imam abu hanifa ta suñu la netlé qissa yaayam da nga gëm di mala wax bayam tol bi te borom tol bi mayut ko mu delu ba ca tol ba gardien bam fa fek ne ko man ka sank ma jare ci tol bi dama foron ak pom diko lek ma bëgg nga daga naal mako mu ko man mo tol ko tektal place bi borom tol bi nek bam deme ba ag sank bi ma jare ci sa tol bi dama fa for ak pom don ko lek mu jigi ma fatali ko ne dagarul ma ma bëgg nga dagana ko
ma borom tool bi te da xamne ki nit ku bax la da gëna mi xalaat xalaat bi ma so dugale tib bu haram ci sa bir ma nga tok ñeen fukki guddi duñ la nangul julli duñ la nangul bepp ben jaamu yalla momi te mëna ko ci xattam nga tak sama dombu jigen dal ma ko daganal mëna ko ci lo ra nga koy daganal mëna ko te nak sama dombu jigen ji ma lay wax dafa lu dafa selmaha dafa tax te dafa la fañ mëna ko waye lo rek ci ngi koy daganal mo ko lo rek am mëna ko bismillah mu takal ko sey ba guddi joté ba mi séti jabaram bam nuyé jabaram moko uyu mu xamné ci loot ta xamné mi ngi taxut ci tam té gis nako mi ngi xol té gis nako mi ngi dox mo ubi buntu bi mëna ko subhanallah yow sa baye daf ma waxone da nga lu da nga tax da nga la fay da nga sel max nak sama baye xol deug dama lu duma ubi sama gemmi mukk di ci jow ben nit dama la fay duma jog mukk di dox tiaxar dama sel max duma ubi sama beut mukk di ci xol ka yalla daf ko haram dama tax itam duma may sama nopp mukk muy deggul ay jow ay wax tiaxar yeen jojja mo jur imam abu hanifa khabde sohna malik na hanbali na shafi'i hanafi momu mo len ñentel te la doon maye lu bax ba legi boy maye lu bax ndax million yu bon c'est zero do defal dara ci lu bax ben bu bax nak man la yob ñu bax ñu jur ñi bon itam ñoo bon ñoo jur ñi bon ba imam lan ngay denk manam serigne si nga xamne ñom lañ top ra liñuy denk liñuy wax talibé dañ ci nek ba paré lañ ko wax liñuy diglé ñom nañ ci jitu ñu gis len ci lu bax Alhaji Ibrahim Serigne Bay dama koy deg toujours muy wax na soona diw moy sama serigne nga dem ziaré ji ko nek ak mom ci dëkk ba ñetti fan gisoko ci jumaaja gisoko ci wasfo so dello takkan ne da ngay del ci pour ziaré ci ko ziaré wo ko ngir yalla benen affaire nek ci sa xel bi ci lool nga koy ziaré waye ziaré wo ko ngir yalla tayes ñun bañ ko tadé serigne lepp lu serigne di def rek dañ ko ci gis lu serigne wara def itam dañ ko ci gis lu serigne wara wax itam digal ko ay talibam dañ ko deg ci mom yow nak su fekkene serigne jaw ya ma neex rek la nak su boba yow anta hur wa lan ngay denk ab talibé te min ci dig dem ak serignam liko ci war talibé bi no top serignam innal muhibba liman yuhibbu muti'a bay ñass bam ñu waxé na ci tanki yonati yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam taxaw إذا صار خير الناس سرت وراءه فإن حل يوما فالمني سيد أخرى مانك تطب تقنعه وقت ورطخة دوبا سيقى بني جيبو يوصونا باين اسمه اسم مصري جيم كوروي تي جيخم يباخ جيم كوروي تي خم خم برفت بو جيم كوروي تي بجيل جيخم خم دفكو ان لون بولن بندف نين بندف مي تخو تي كران سام منتجس ci xolam da daf ko bay bay ñi ko doon xex ci jamono sax bañu le da sardaw na mako doon xex ci Nigeria ba journaliste gis nga niñu mëna capacé ñaar dañu indi première page porte le bay indi première page sardaw na ni buri adina songo nak lewto nak buri alakhir xamuñ nak kuy gagné xex bes bi coup d'état amé Nigeria bañ ne sardono mom ray nañ ko ci kërëm fekk baye ci juma ji baye dafa rot sujjot bimu sujjoté ba jog ne li tax ma sujjot dama sant yalla ndax gisuma benn ndokk ci ray giñ ray sardono ci suma xol bi waaw am ndokkoot ci ray giñ ko ray dafa bin dafa bëgg yalla bëgg yonent bi bëgg mbinde fi waaw ba gis na mbinde mi yalla gannaaw yalla ko bind rek mom da ko wara bind da ko wara bëgg ko wara dimbali
acte nek sax di bëjënte won diko bañ téré wa imam nak ñu wax ci actualité ñu ngi waji jublu ci élection yi homme politique kenn ku nek da nga juk ciowli dana bëri lan ngay denk ñi nga xamne ño juk ngir lacc réew mi kenn ku ci nek en tant que kilifa diiné bo xamne dañ la sétti ngay wax ci di tibbi ci alcorane di tibbi ci hadith sunnati allah muhammad di tibbi ci waxu borom xam xam ñu sakku ci yow kaddu go xamne dang ko yëkëti jëmé ko ci ñi nga xamne ñoy lacc réew mi ak ñi nga xamne tamit ñoleen di sanil carte imam ay ñi lacc réew mi mom ñun li rek lañu jënd jënd nañ ba ci seen xel ne réew mi seen mbokk du ñay jambu ci ñoom té suñu dañe bañ denk leen itam nañ ba ci seen xel al-akhirah ne yalla dina taxawal jamm bu nek lepp ci liñ ko dépassé sa alal ci lan nga ko def sa temps bi nga amone ci lan nga ko def liñ la denkon ci nan nga ca def yaron nabi sallallahu alaihi wasallam waxna kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'yati yeen ñep ay sam ngeen te sam bu nek dañ ko laaj ciao motax sidna omar ibn khattab bim nekke amirul mu'minin muné daaba ju fakkatalu ci mbeddi ci baghdad te mom mi ngi medina mi nga ragal yalla isab ko allah motax bi jey tan khalifa muné buñ tan kenn ci jitam gi mom kenn rek lim ci def doyna lay allah ci allah ndax dañuy fogné lu yomb la waye du lu yomb jité nit ñi baye def ñu baye ñess def da wax mu né ku fogné mang la nax nga sa bop wa denk nit ñi ci na amara fa jog guddi di dox ci kër yi di dox ci mbedd yi sét nit ñi luñu nekk doxna ba gis ben kër yeen jaangi wax dom ji nako gawal ndar mew mi ba jaay mom lañuy wax bayatu lebat munako det ndar mew mi sokko jaay lolou buru julli daf ko ayo mom xale moy tontu yaay yaay nako yow defal lima lay wax buru julli ti lan buru julli daf fay nak bay xam nda ndar nañ mew wala jaruñ ko munako fi buru julli nek tam yalla nga fi tew sidna omar wax ki mandat ne ko markel ma keur gog batay ñu del ciar ci jigen ju bax lan la mëna def marke ci ëlëk sax sidna omar yene ci kër ne xalé bi doon tonté yaayam kan la ak ndax mi ngi ci sey su nekkul ci sey dama ko bëgg la batal kenn ci sama doon suma nekkon tay ci fu may jëlé jigen kenn duma ci ñëk Abdullah ak Ubaydullah yeb gatt Asim nam mu takal ko waye jigen jojja mom moy mame Omar ibn Abdul Aziz xamna bokku tak khulafa yu mag ñi jamono da sonne Abu Bakar ni Omar Osman Ali Omar ibn Abdul Aziz mo len di juromel fele te bokku tak ñom jamono sax te ci jigen jojju la joge wa mom itam ci jamono bi mu inne manu ba mbokam yi di cio ba dem ci ben badjanam wax ko badjanam oko ne ko Omar na nga yombal damay ragalal damay ragal sa mbok yi indi le bes bon xamne da dekk bes bu tis ci yo mu nako bes bu dur alakhir rak ragalu muko Omar ibn Abdul Aziz ci jikko yoy itam batay man di ñew di ko denk yefi binde fi ak yefi rew mi na xamne lepp luñ ko denk rek yalla dina ko laaj la ci Allah ma fi toni ñu ngi jup li nga xamne moy election yi man la jox len ma ndax lolu diini santane nako imam ñu ne lolu lañ ko fay fek rek waay yalla wax na ne قل اللهم مالك الملك
tutil mu kam manta sha tutil mu kam manta sha wa tanzil mu kam manta sha wa tuzil manta sha wa tuzil manta sha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir nguru mom yalla moko mom kum ko jox rek koku lañ ko jox waye kañ ko jox itam na ragal yalla ci jam yalla ni nga xamne it ñoy leader yi nga xamne dama ma sa tok fi ben bes may xolok suma ben xarit manako dama ma tepp may jigen ni manako lutax nga def ma lol mo na dama ragalon jox lako nga may ko ñeneen amanako yow da nga fokk ne man fi ma tok li ma fi fekk yam mako mo amuna mako mom nak manako man sama moram yi nek ci dajjo bala ñu am ben fukki junne man ma tok ci kër gi fi téméri junne man ma fe fek dofna ba fogné téméri junne yu mako mo muna mako ko mom nak manako suma jëlé sama soxla li ci dess jami yalla yi ci top di wax seen soxla yi ñoko mo muna mbir mi ñu tudde manako non la tudde ñoom tam mu tan xaaliss yi ñen di jox dur xaaliss yi ñen jox pour seen bop xaaliss yi réew mi la xaaliss ñi dëkke réew mi la kenn ci ñu ci na Omar Fallon Boris Cham ñew na di xajale li baytimala ko mom li ay cadeau yu ma joxon ci na wonda ko dajalal xaliss nga di wax ay baytimala cadeau dama tok sa kër bay ba xam na xam nañ lay ndil cadeau fofu deug so lu ñew ya ko deret wërse gi binde fi mom la yalla dajale ci salon so doxale ci yoon nga dimbele ci jami yalla ko seen bi xamna amna laaj bu may dañu gis ne rew mi ñaar ñoo fi dekké muy ñi tan jang alquran ak ñi tan jang français way dañu gis ne école français yi bari na té amul ben école buñ taxawal pour xalé yi di ci jang alquran ndax nitu daara yi dañu bokul ci rew mi wala ah lool de man mo la la bëgg laaj may tax lol di mom mom la la bëgg laaj may tam ndax ba ma gisé ñun suñu dëkk dafa am lu ñu wax cantine ñay jang français ñu ngi leen ko jaglel dañu am ndekki dañu am añ fañuy jangé ñuy jang alcorane ak jang diiné kenn du leen jox dara té waxtu ñu nekké ci conférence yi man di cité man di cité alcorane daara yi dañ yelwaan daara yi dañ manen bu fi kenn tudde ci yelwaani daara yi lool di man mom la la bëgg laaj may tam ndax ba ma cité gisante ko fi anan wax la ko da na ko ñun suñu dëkk dafa am lu ñu wax cantine scolaire ñay jang français ñu ngi leen ko jaglel dañ am ndekki dañ am añ fañuy jangé ñuy jang alcorane ak jang diiné kenn du leen jox dara té waxtu ñu nekké ci conférence yi man di cité alcorane daara yi dañ yelwaan daara yi dañ manen bu fi kenn tudde ci yelwaani daara yi bayil li jappal ci li alcorane du ne jang ko wala daara wala l'islam sax dafa diglé yelwaan yaronni sallallahu alayhi wasallam wax moy ne dama nga dem ci Allah ba taxan en ko ci sa gannaaw jaay dundé mo gën nga laaj nit ñi jox nañ la dara su nekké ci dara amul lu dundé man na dem yelwaane ci ñi ko man na dem yelwaane ci jami yalla ñu xam man nañ ko sarax lu bëré rek waye du dé dara mo santane dem leen yelwaane té mala nga né wax lool waccé légui garde du nord ci paris soy waccé rek gis xalé yelwaane fofu ci buntu station demal angleterre da nga gis xalé yelwaan demal new york da nga leen gis ci terrain yi da nga leen gis ci mbedd mi waye bu l'islam bi rek mo leen neex ci wax ci waaw te bu l'islam bi itam suñu defalon dara alcorane li ñuy defal école français kon xalé yi jang alcorane du yelwaan te su jamono doxé bañ émalé ñi jang diiné ak ñi jang alcorane ak ñi di jang france dañu xamné dara do dafa taxaw pour yoni ay doom pour ñu yelwaane fofu anan bama ko waxe dafa ma ñun africain buy jang rek am nga droit ci lool ma nga ñu ci suñu tedde wut non ku jang france dal am nga droit
kuy jang ci école yi arab yi wala ci école yi alquran yi amo ci droit discrimination bobu mo fa nek wa te taxawalu lañu bañ te am nañu xam nañu taxawalu gudi te dinañ jox carte te xam nga taxawalu bobu lu nek man nako andi ci rew kon bu de taxawalu taxawalu rek imam kon taxawalu gudi mo gëna gëna taxawalu becc taxawalu sax dafa baxut ndax doomu nit ku bax fam sama ben xarit libané suñu ben xarit buñu bok ma ak mom tuddu md yusuf ci nigeria waxtu wuñ ko tuddé rek dafa nan na ibn aila muslimina shari'a koku domi famille la jogé wut ci mbedd mi wa kon ñi di taxawalu ci mbedd mi ak ñi nekk ci biir famille ñu yar leen yar yi famille wal leen fi ñu wara jaar jangalo leen ñu jangal ñu wara jang ñu émo mukk ak ñi ci mbedd wa imam mudess nak xamna moy suñu question buy mujju sax ndax ñu bayila tamit fim toll ni ñu bari ngi togg la xal ci biir ak ci biti politique bi li nga xamne moy election yi mu ngi jublu ci buñu waxe leader politique yi dess na ñi nga xamne ñoy peuple bi nga xamne ño wara sanni carte te ñaari carte mo am carte bi ci gemiñ ba carte bi ci loxo bi legui lan ngay denk ñi nga xamne yit ñoo dekké biir réew mi ci wax jamm ak def jamm ak diini ni mu bëkk jamm ak tamit dañu solo ni bu election yi jublu ci waxante lu ñaaw bi mu ngi tambali su kenn ku nekk di sulli sa mbotu morom lool tamit bëgg ni jang wax ci ak askan bi imam mom election jarul wax ju ñaaw ndax leader politique bi nga xamne mom nga tan yow ya xam yeen advantage nga sentu ci mom ëll ci wacce da nga sentu ci mom ne ki da na taxaw ci adina taxaw ñu ci suñu diine boku jar na xexal bam jot ndax ñu dama wax ñi da ñi wax na serigne warta politique anké serigne warna dugg ci politique ndax lan dugul ci politique say say moy dem politique ñew ilif ko ci dekk bi ko lon xamne bugul ko tego wala def ko lon xamne neexu ko te du ci man dara wa te gannaaw carte moy joxe lolu kon serigne tam warna def bere ba nga xamne ci ñu sanel carte mu nek ko xamne ene na rew mi jam ene na ko jikko mi de ci rew mi jam te préparer na itam pour defal len ko ma duur na rek da ngay ciow rek bam place suñu la joxe place rek nga nopi dedet lolu duur politique bu baax dur affaire feritam plus bugam du fa mukk dem bet amna police yu ñew fi waji mu ne ñu dal dañu bëgg wone senegal ci benen image bu gëna rafet image bi nga xamne mo fi nekk tay ñu bari dañu fogg na suñu fenu tapale fac ñu am liñ bëgg mo ne nit ci mën na ñaka fen du tere mo am liñ bëgg Sidi Abdou Khari Diri ci exemple ma tejé ko dafa dem Baghdad di falé ci daral elm ni ñi jàngé bam délo ko mu na yaayam dama bëgg nga may ma yalla yaayam nak pour lan noko tax dama bëgg sax ci xam xam bayam bi mi dé 80 dinar la bay yoon fofu yaayam xaj ko 40 dinar yi mu jël ko ñawal ko ci loxo mu bom 40 yi ci def mu jox ko Ali mbokam mu goor mi def ci kër gi ya Abdou Khay de bay genn kër jaayam taxawal ko ne ko Abdou Khay dama bëgg nga jaayante ak man ben mbir rek mu ne ko lool moy lan mu ne ko do fet mukk mu ne ko yaay du mo fet mu ne ko demal bi jaayam ba ci digg Allah bi ay addu kalbe to gondu na karawan bi ñi ci nek ñepp ku nek nga fen di laq li nga am moy biñu accé ci Abdou Khalil yow ñaata nga am 40 dinar ana fan la nek mi ni sama yaay ñewal mako sama loxom bu yaay affaire bi dikki len kaw ñu dem wax ko sen chefi bandi ne ko karawan bi dal amna ci ku doy war mom da nga wax ñaata la amé ak fat la nek mo dem lay indi mako ñu ndiko taxawal ko ci karam waji waji nak ngana ñata ga mu nak 40 dinar anam mi ni sama yaay ñewal ma ci sama loxom mu ne xoti len ñu xoti fek ko muy 40 dinar net mu ne ko wa deug ji lu la ci digal bi ñepp di laq liñ amé di fen ak nebbutu laqtu yow li nga amé dang ko wax da nga wax fi nek lu la ci duggal
moy dama jaayante won ak sama yaay bamay genn keur ne duma fi mukk lolou lay fam cheikh bedd bandine nak warajo delu ci bop ci jigen rek la jaayante diko fam ba ci digal bi ñu nañu jaayante ak yalla ni ay julli lañ ba pare nek ci liggey bu salté bi ñu ñeekatu top ci abdou kharji nek ay talibé ko xam nga nak deug jam wax sanku ko deug ji daf ko dimbalé té indi na ay nit sax ñu top ko ci deug joju mu nek wax deug du sank kenn waaw du tax kenn perp waaw ndax deug da la jëriñ fi da la oma ba duggal aljana sax fenn nak jëmut fenn fu la maye tay itam mayul la dara ndax nu jamono gëna démé ci kanam rek nga xamné fenn yi mayul la dara al haqq yalu wala yu'la alayh deug da fay fété ko ba faw te dara du ko fété ko la imam legui mu def nak ñi nga xamni ñoo wara waté ji dañu gis ni legui legui nga top ben nit mu am ñaari kan yu jakkalo bay bakkan ay bakkan di ci jaaré tam ñu ñu dëkk réew mi té ñom bokku doon ay julit bokku ñom ñëpp doon ay julit di tojanté bop di rayanté ngir kenn ko xamni dafa bëgg falu rek yow nga faral ko bam la jaral nga ray sa mbokk sénégalais wala sa mbokk julit lol tamit bëgg nañu am wax mom baxut na julit moy ko xamni julit ñepp mucc nañ ci salami mucc nañ ci salox lolou yenen du sallallahu alayhi wasallam wax al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi waxna ci benen hadith tam na nga bëggal nit ñi li nga bëggal sa bop nga nek di julit na nga rafetal jëm ci sa dëkkandor nga nek di julit bu gëm sa dëkkandor période lañ la dénk éfar la julit la yépp na nga rafetal jëm ci mo bëggalal nit ñi li nga bëggal sa bop itam nga nek di julit ba tay itam li nga bëggal sa bop nga bëggal ko doom adama té alquran daf ñoo wax né wa doyna doyna su ko déggé ba su ko déggul ba doyna alquran ci dars al yalla yalla dafa wax ci alquran man qatala nafsan bi ghairi nafs aw fasadin fil ard fa kanama qatala an-nas jami'a wa man ahyaha fa kanama ahya an-nas jami'a kuray bakkan bu innocent mo xamna rayut wala mu yaq ci ko suuf melna ni ray na ni ñepp so bare itam ba dundal ben bakkat am nga yolap ku dundal ni ñepp da bakkat bi yalla moko fi indi yalla moko bind ana lan mo wara jar nga diko fat surtout bu gëna bu nekké julit sax té mi ngi wax ci laye ji nek ku ray bakkan bu gëm safara nga jëm kon élection yi jarut rayante jarut wax ju ñaaw jarut xastante waaw té li ci gëna ëpp moy né yow momu ci rayante sax ka tax ngay rayante su démé ba gagné sax do ci am dara waaw paquetam sukar sax do ko ci am kon nak jaruko jarul jaawal niñ dëkke jarut ñaawal mbokk gi ndax yalla wax na ana rahman wa hazi rahim man wasalaha wasaltu wa man qataha qatatu man may yalla may aji yer may jëm yer man li moy roxum jega ñale ku jokk sa jega ñale man yalla dana la jokk ku dag sa jega ñale man yalla dana la dog lu tax sa du def ko ni europe da nga gis bay ak dom ku nek far ci parti politique te su ngone jote ñoy reer waxtaan ci far fi ki far fele du tax ñu rayante du tax ñu xastante du tax ñu waxante wax ju ñaaw du tax fi nak ñu fokk ne bala nga am rek da nga wax ju ñaaw da nga sacc da nga fet maula jabdullah ñes bay bay ñes da wax mu ne nit ki lim yakamti ba sacc ko su doon muñ tuti rek mu ñew ci loxom te du ko sacc kana yalla def na muy wërsegal nal yalla dang ko am do dem muktu may jot ngoko ben par ben
ma ci bes bi mu jiss dund li ya da do ko abitam su ñepp dajé won pour may lako mënuñ ko ko lol jarul nga yaq da yaq sa de ah kon imam nga tejeel ñu ci alquran ma sha Allah waxtaan bi amna solo xamna ñu fatale ne rek yeena nga deglu radio municipal bu Dakar RMD 95.5 tay ñu ñëwul sét imam Hassan Cissé de ngeen waxtaan bu am solo bi nga xamne waxtaan nako mu don lo xamne julit bu nek war nako mëna yobalo ci giru dundam kon imam nga tejeel ñu ci alquran ma ngi teje saru wal asr ndax saaba yoonent bi ñoo daawu ñu dajje mukk lu may saru yi lañuy teje saru lan a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr yalla dafa genn ci julli takusan wala dafa genn ci jamono ji yonent bi don dund lum don genn mun ni ñepp tartu bam dess ñi xamne dañu gëm def jëfi top yi denkante deug denkante muñ kon nak ba lay ku bëgg mucc ci nga gëm yalla d'abord nga def jëfi top yi farata ak nafile nga denkante deug ci nga bëgg ci nga bañe denk leen deug nga denkante muñ ci yi dal moy li yalla teural ci alquran ko bëgg mucc ci perte yoon wi nga wara aw dem yalla jëf jëfi top yi dengënte deug dengënte mu allahumma salli ala sayyidina muhammad jere jëf imam Hassan Cissé ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm